waaw fuite bi am ci démb ci bac bi ñun ñëpp dañ ko ñaawlu d'abord te li ci war ci comme sanction état bi dina jël ay responsabilités parce que état aussi loolu la ñuy xaar ci moom jàpp naa ne du loo xam ne ñu ngi ko doon xaar ci sunu njàng et que ñi nga xam ne ñoo def loolu ba lor ñi doon def examen ñu sanctionné leen. je pense que dafa war a démissionner il doit rendre le tablier balaa muy gën a ñaaw. loolu mooy gis-gisu député Siré Ndiaye mi gis ni ñi amal lii dañ leen a war a sanctionné waaye ki jiite office du bac moom dafa war a bàyyil boppam. honorable député nag dafa fekkoon muy door di jóge assemblée nationale ci plénière bi nga xamee ne ci la ñu voté loi L78 bi nga xam ne moom modifié code électoral bi vote boobu nag pour Siré Ndiaye teggil na njàqare bi nga xam ne moom la sénégalais yi amoon nan lañ nar a voté ak 47 listes. boo xoolee lendemain publication liste yi sénégalais yi doon nañu xalaat ñoom nan la ñuy def pour mën a voté ji ci 47 listes ñu ne nañu modifier article L78 bi pour permettre tey citoyen bi mun a mën a accomplir l'acte citoyen qui est le vote donc loolu la ñu adopté. ñuy rafetlu bu baax modification bi ak vote bi ñu ko voté. parce que tey jii quel que soit alpha kenn du ne Sénégal amul démocratie parce que démocratie moo ñu indil 47 listes démocratie bu dëgër bu wóor bu am benn vitalité moo indi tey ñu am 47 listes. wax ci nag député bi mu ngi ko yëkkati ci ay jàng yoo xamee ni Cheikh Sadibou moo ko doon animé te jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvement ànd soxali sunu gox bu Grand Mbour organisé ko topp ci ginnaaw responsable politique bi di Kaja Athie.